salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro maa ngi tudd Amina Diagne damay jàngale di liggéey ak ñi nga xamante ne dañu bëgg a jëmale kanam seen liggéey wala ñu ngi seet nan la ñuy def ba mën a teg liggéey boo xamante ne dina leen mën a dimbali dinañ ci mën a gis seen bopp bu baax. tey li ñuy waxtaanee mooy am na ñu koy tuddee koo xamante ne du gëm boppam wala koo xamante ne du wóolu boppam waaye loolu mu ngi am. saa boo toogee xalaat ne am na liggéey boo bëgg a def nga xalaat ne wala nga yaakaar ne mënuloo ko def wala mu nekk situation boobu xamante ne war nga ko dund waaye da ngay tiit da ngay ragal ndax yaa ngi yaakaar ne du sotti wala yaa ngi yaakaar ne pareegoo pare boobu wala ragal boobu boo seetee mu ngi judd ci lépp li nga xamante ne dund nga ko balaa ngay egsi fii nga toll nii. bu dee bi nga nekkee xale dañ la doon xas lu bari ba nga dem ba yaakaar ne liñ la doon xas mun na am dëgg la ci yow wala mu andil la ay complexe yoo xamante ne danga koy dund wala am na ñenn loo xamante ne am na lu leen dal ci bi ñu gën a nekkee xale mu andi ragal ci lu bari wala mu andi ñàkk gëm seen bopp boobu. beneen situation bii di andi tamit nga yaakaar ne yow pareegoo mun na am jàng bi sorewul wala expérience bi sorewul ba tax na dangay xalaat ne am na situation yoo xamante ne du pour yow li am solo foofu mooy nga mën a xam ne lépp li nga xamante ne dund nga ko démb nekkul ne li nga xamante ne moom nga dund démb rek moom mooy tax ba li nga bëgg def ëllëg day dépendre ci li nga xamante ne dal na la démb li ñu bëgg andi foofu mooy li nga dund nekkul ne loolu moo war a nekk lii di décider fi nga xamante ne foofu nga bëgg jëm bu dee yow da nga toog xalaat ne man li nga xamante ne moom laa dund ba léegi moo ma andi tey fii nii waaye maa ngi gis sama bopp feneen maa ngi gis sama bopp ci leneen li am solo mooy fii nga toll tey fii nga toll tey ngay xool man tey jii nii lii mën naa ko lii nekk na ci li nga xamante ne bokk na ci sama li may dooleel lii bokk na ci li nga xamante ne gis naa ne dese naa fa ay compétence wala des na liggéey ci mbirum boobu nga xool fii nga toll tey xool bu baax a baax léegi nag lan mooy fii nga xamante ne yaa ngi gis sa bopp ëllëg boo demee ba seetlu loolu nga xool bu ma bëggee egg foofu lan laa soxla ana li nga xamante ne war naa ko jàng ana ñi nga xamante ne war naa leen gis pour mun a wax ak ñoom pour ñu mun ma yoon yi pour fii ma bëgg dem kon li am solo mooy tey du li nga xamante ne mu ngi sama ginnaaw léegi boo demee ba ràññee bu baax a baax fii nga xamante ne foofu nga war a jaar pour egsi fii nga bëgg toll li am solo mooy di jàng wala di teg stratégie boo xamante ne chaque jour yaa ngi dox lu mu ndaw ci li nga xamante ne foofu nga bëgg toll ñun ñëpp jaar nañ ci di nga gis koo xamante ne mu ngi jàng dawal vélo wala mu ngi jàng dawal oto ci njëlbeen bi day nekk loo xamante ne dafay jafe day metti waaye da ngay dem di ko jéem di ko def ba li nga xamante ne démb metti woon na dem na ba nekk loo xamante ne dafa yomb ci yow ni nga ko dundee ci li nga xamante ne am na bés jafe woon na mu dem ba yomb tey jii nii tamit am na loo xamante ne mun na am jafe na waaye boo ciy gëstu di ci dox di nga dem ba bés boo xamante ne dina nekk lu yomb kon loolu laa bëggoon andi ci waxtaanu gëm sa bopp waxtaanu wóolu sa bopp xam ne lii am solo bu baax a baax mooy fi nga toll tey ak li nga xamante ne jaral na la ko ci nga koy liggéey ci yow ci nga koy liggéey pour fi nga xamante ne bëgg nga fa egg maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba semaine prochaine pour prochain épisode VSD de Mina Pro.